Auzubillahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk Touba mbokk Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax leen ziar man la docteur Ousmane Gueye di médecin dëkk Touba di chirurgien généraliste ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba yëkkati samay kàddu di ko sof ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ministère de la santé mi ngi koy def ngir feebar bi nga xam ne dugg na suñu réew dellu ginnaaw liggéey bi nag sama mbokk médecin di sama mag docteur Maguette Ndao laa gis vidéo mu yeema ci ma xam ne jug jot na feebar bii ñuy wax coronavirus dañ tuddee ko Covid-19 dugg na suñu réew dugg na Touba ba ñu seetloo suñu dëkk bii di Touba li fi amaguñ ci ay cas ëpp na li ñu am ci yeneen cas ci des ci réew yépp feebar bi mi ngi wàllante ci nit jàkkaarloo yow di sëqat seen diggante matul 1 mètre nga noy ko mu wàll la ko nit ku am feebar bi ñëw nuyu la su jootal la saafonteeg yow ngeen bokk sësaloo ci ab oto ngeen bokk dajee ci ak ab événement bu ma doon kon ni muy wàllantee yaakaar naa li ci autorité di wax doy na sëkk li ci des nag mooy suñu xalif général sëriñ Mouhamadou Mountakha yàlla ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko ak ñi ànd ak moom di liggéey ba li mu yéene defal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko wane na aw yoon moo yëkkati na xaalis bari bu takku def ko ngir jàppale réew mi wax na itam ne li docteur yi wax nañ ko respecté kon ñun itam war nañoo làmb suñuy poos def ko ci xeex jàngoro ci ndax bu ñu demee ba réew mu toll ni Italie ay médecins di jooy di jaaxle dem ba li ñu soxla ay masque walla oxygène bu ñu noyyi ñu am ci jafe-jafe te mbokk ci juróom-ñaari réew yi gën a am industrie ci monde bi dem ba seeni moromi réew tudd France tudd Allemagne def seen réunion ne ñoom li ñu yor ko su néew ci matériel dañ koy sakkanal duñ ko jox kenn kon àgg nañ foo xam ne ku nekk war ngaa jël sa responsabilité nga toppatoo sa bopp comme amuñuy moyen nañu tàmbalee ci sunuy kër yi nañu jël ndoxu saabu yu doy saabu liquide moytu saabu morso yi ndax saabu morso day tey jàngoro saabu ndox yi nañ ko yor suñu kër yi di wax gone yeeg mag ngi ñëpp di raxasu di sangu bu baax ngénte xew yi ceet yi nañu tudd te dem nañu fas sa yi te dem te bañ a woote ngénte bañ a woote ceetal màggal yi ak gàmm yi ak cant yi nañ ko def ci suñu xol def ko ci suñu biiri kër ba romb événement bii ba romb lii ñu dal ñu doog cee dellu si waat yenn yi ak xër lay niru ak ëppal te bu ñu toogatee di lekk bu ñu raxasu nañu bàyyi jël genn paan def ci ndoxu saabu ki ci gën a nekk kilifa walla mag ci njëkk raxasu bu noppee ñeneen ñu topp ca ku nekk jàmm sa loxo ci biir loolu nañu xam ne ku njëkk raxasu képp moo raxasoo ñi des ñëpp raxasuñu loolu nañ ko xewil nañu jëlu satala def ci ndox mën nañ ci yokk sax tuuti eau de javel ku ne taal sa loxo dékk ñi sottil la toqalal la saabu liquide nga raxasu bomb bu baax raxasu war naa mat lu mu néew benn minute ne ñaari minute sax moo baax waaye nag lu mu yàkkamte war naa mat benn minute di ko faral di def ku jóge ci wanag bi raxasu te nuyoo bi nañu yem ci nuyoo bi lislaam assalaamu aleykum wa rahmatullah nga ton aleykum salaam wa rahmatullah bañ koo def ni nga ko xam ne aada la ak cosaan
mooy joxante loxo fu ñu toll. loolu laa amoon ci message di jégalu ñëpp di tuubal ñëpp di wax ne lii may wax toog ci kanamu photo bii di photo Serigne Touba li ma ci jublu rek moo ñu xam ne Serigne Touba rek moo ma ñor. Serigne Touba mooy Sénégal Serigne Touba mooy liggéeyal yàlla adduna wër nga këpp am nañ njukkeel Serigne Touba kon dëkkam bi bu fekkee lu mel ni dafay dugg dem ba ñu jël centre de santé Darou Marnane def ko centre de référence di fa traité ñu am ñoo xam ne nii gis nañ ci ñoom corona virus alors que bu ñu ko dee comparé hôpital Fann nga xam ne ñoo préparé wu lu yàgg am ci expérience ci Ebola ba nëgë ni professeurs yi dàq jàngale ci wàllu maladie infectieuse jaar fa ak jaarati fa ñu nekk fa ba tey jii kon war nañ xam ne situation bi grave na. li may bañal suñu waa dëkk bi nag mooy dem ba nga xam ne tey jii nit ki àgg na foo xam ne bu ne Italie la jógee daanaka dañ koy daw li may ragal nag mooy dem ba nga xam ne boo ne Touba la jógee ñu daw la kon nañu ñaan yàlla nañu jàng xasida yi nañu muslu waaye ña ko bind ñëpp dañ ci daan boole incha allah kon nañu ñaan te incha allah googu mooy nañ ci boole di fagaru jërë ngeen jëf.